أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الحمد لله إن ولي الله الصلاة والسلام على رسول الله yéen bokki lislaam bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yu Touba Madiyana kër Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou man Cheikh Ibrahima Khalil ibnu Cheikh Serigne Sarr najlu Cheikh Ibrahima Sarr sori leen abadan responsable moral ay nu rahmati ci ndigalal Cheikh Al Khadim maa teew fii tey ci ndigalal Serigne Abdou Samad Mbacke ci woote bu mu wooteel ko maamam ju baax ji Cheikh Al Khadim te dara ñoru ko lu may loolu moo waral mu gaspillé lu day ne li mu gaspillé sonn ci coono bu day ne ba mu ci sonn bari ki démb rek fii ci salle bi nekk naa ba minuit waaye yàlla garnul ma sama xel ma xool ne waaye bii salle moom xanaa lii am penc la moo xam ne mi waxtaane sëriñ bi tax sëriñ bi def ko walaay des te boo xaw ma lii minuit fii la ma fekk wallaay looloo tax mu def ko loolu la ma sama borom daal di gasandoo ma santaat ci yàlla bu baax ñu jëlee ci nuyoo bi nag sama wasila sama yaakaar Cheikh Mountakha Bassirou di ñaan mu yàgg fi loolu te wér te yàgg ci gannaawam amiin amiin naal yu baax yu rëy yii yu sagu yii yu rafet yii mu naanal maamam ju baax ji fii ci dëkkam bu tedd bi mu di Touba yàlla na ko àggale te àgg tàggale ko sagoom ànd ak moom amiin wane na ci nag lu bari wane na fit wane na jom wane na njàmbaar wane na kan mooy Serigne Touba ak li mu yor ak lan la war a doxe lépp lu murid bëgg rek murid war na ko mën a def loolu Serigne Mountakha teg suñu kanam dëgg la kenn mësul gis 37 milliards kilifa diine ñi ma ko yëkkati di ko sasoo ngir diine même état sax mënu ko day wooy ñu ko jàppale ay banque mondiale ak yu mel noonu jëlee nañu yëpp jàpp ci nga def ko ngir wóolu kenn rek muy Serigne Touba dëgg la Serigne Mountakha joxaat noonu bind bu yees noonu murid yi ci lu wér te xam ne te wax teg ca ne xam naa ne sax lu bari la waaye dara bariwul fi Serigne bi déedéet loolu la wax keroog maa ngi toog waaw kon loola ab yóbbante la ci noonu murid yëpp ñu war a xam loolu am na kenn ko capté loolu nag mu Sëñ Abdou Samad Mbacke mi téye na loolu ndax moo waral looloo waral lii kon maa ngi jox nuyoo bi Serigne Mountakha di ko ñaanal yàlla di ci teg nag ki waral lii tey muy Serigne Abdou Samad nga xam ne gis naa ne aw doxinam lépp yoon wi rekk ko ñor Serigne bi rekk ko ñor magi Serigne bi rekk ko ñor lu sagal yoon wi rekk ko ñor kenn ku nekk fa nga nekk te nekk fa na nga fa war a nekk bu defar Serigne Abdou Samad xamul la laaj na la toppatoo na la looloo waral mu seet ci kër Cheikh Ibrahima Sarr borom jasaaka soril na ba dan loqee ma fa ne ma ñëwal yaa ciy waxtaan gëstu bu mat sëkk lay def ci yoon wi yàlla na yàgg te ànd ak wér li mu yéene ci yoonu maamam bi yéene ko ci kër baayam bi yéene ko ci dëkk bi it yàlla na ko sama borom dogal tam defe ko sagoom gannaaw loolu nag nuyoo bi moom kon foofu lañ koy mën a yemale ñëw ci waxtaan wi moo di daf maa wax ne ma yoonu murit njëlbeen nga daa metti woon lool ñu dëkkoon a jaayanteeg sëriñ bi ñu yéeme lañu ngir booba sëriñ bi lu ñuy xool ci moom lu jar bàyyi sa ndey sa baay bàyyi alxuraan yàlla da nga nekkoon ñëw ànd ak moom ne ko damay jaayanteeg yow ngir jëm ci yàlla loola lu yéeme la loolu la ma wax barki bii fii ci këram gii ci Aynu Rahmati yëkkati mbubu sëriñ Touba teg ci sama kaw wax dëgg yàlla jaar naa ko bari ci këri diine yëpp kër Serigne Touba yëpp waaye nag fi moom laa amee loolu dëgg ko ne ma lii mbubu Cheikhul Khadim la Ahmadou Bamba xapp ma ko sama yaram daw ma ne ko lii de yow de xanaa nga bëgg sippi bakkaar yi ma amoon yëpp dàq coono yi ma yoroon mu teg cee daal la teg cee lal ba nga xamante ni moo waraloon mbaaxaan ja lal bañ làmboon ba defe naa ay tànki fetal la ba waral mbaaxaan ja dellusiwaat ci sëriñ bi moom war na ma ko bari ci démboo njaay kon kooku mbirum sëriñ bi ñor na ko lool kon nag loolu nun ñi nga xam ne amuñu lu may yonte di ko sagoo ku mel ne man boog man def naa ko sama référence bis ni tey waaw loolu nañ ko ñëpp xam loolu te naa ko ci sama kanam te doy na ma ci wet gu nekk te danaa ko roy te lu nekk dinaa jàpp ci loolu la sama kem kàttan loolu la ma wax
sama sëñ Babacar Cargaan Cheikh Ibrahima Sarr ñoom de seen jaayante dafa wir ndax dañ cee daj lu nekk ndax boobu yëf yi daa yombul woon Cheikh Ibrahima Sarr nag sëriñ Malick Sarr mooy woy juróom soxna Mati Jabel Diop mooy woy juróom bu jigéen booba tur yi su bari dañ ko dagg ka yàq sawru Mati Jabel lañ ko daan woyee sawru Mati Jabel moom la daan woy Cheikh Ibrahima Sarr ndeyam itam ku ñu xam la mi ngi dëkk fii ci keneen gi mi ngi dëkk fii ci këbdu gi ñëwee na këbdu yi ci la Cheikh Ibrahima Sarr bokk am na cosaan lu guddul sax lu jaar kokki ba demoon Fuuta dellusiwaat waaye loolu jëru ko sëriñ bi rek nu ñor ndax moo tax ñu wote bi léegi way juróom jàngal na ko alxuraan ci moom la mokkale ci moom la jàngee xam-xam waaye yooyee jamono nag mu lu kéemaanu feeñu ko mu gis na daal la mu bëggoon àggagu ci te la mu bëggoon a àgg daal des na am na mag ñi ñu wax ne ci biir xisa ba dafa daan def ba guddee mu gis leer gu bàyyi ko ci suuf jëm asamaan leer gu yéeme te xamul lan la te mu jàppoon ne booba jàng na ba lu ñu war a mën xam ci téere xam na ko nee na bés mu toog ak baayam guddi na sëriñ Malick Sarr mu yor kurusam mu ne ko waaw man daal damay gis leer guy bàyyi ko fii suuf kër jëm asamaan ci loo xam ne sax nag sëriñ bi moo tax ma da ko wax ndax yàgg na may waxtaan te du ma ci ñemee àgg bàyyi bi na ko dooyu moo war a ànd sëli jëdey mooy dem diiwaan te boobu sëriñ bi yam lay tout tànk la nekk ko mu ne ko dooyu moo war a ànd sëli bu guddee mooy dem diiwaan mooy jaar foofu ci asamaan loolu sëñ bi sama tax ma ñeme koo wax waaye ba ma ko bàyyi sëriñ Sarr waxee ma bind ko yàgg na te waxtaan na fu ne te waxuma ko waaye tey nag wax dafa jot ndax loolu la bëgg xam loolu la bëgg mu leer mu ne ko kon nag damay dem ca daara jooje seeti ko loolu moo waral Cheikh Ibrahima Sarr nag bàyyi fa baayam fekk si Maam Mor Anta Sali booba it damaa bëgg ñu xam ne sëriñ bi wooteegul woon kon Maam Mor Anta Sali la fekk si woon ci daaraam fa la fekk sëriñ bi nag mu bale jàng ak jàngale sëriñ bi nag boo toppee mbooram ci xisa Ibrahima da ko fonk lool ndax sunu borom doo fonk Ibrahima ba ki tax mu bind lépp mu gën ko ci ñëpp bi mu ñëwee da ko na roy ko Ibrahima la ñu waxoon na ko jébbulul bi mu ñëwee dañ koy royal sama Ibrahima kon foofu xisa boobu jëru sori ndax taxunoo jóg waaw léegi sëriñ bi tur woowu neex ko lool mu fa fekk ko it muy ko wattu alxuraan fekk ko it muy ko mage nag ci moom te jox ko war ma ju rëy ñu bokk fa nekk ab diir sëriñ bi am yitte te kersa gu bare ga ci suuturi su yaatu sam yoroon te noonu war maale woon mag waxeer kabiruhuma war xam saqiruhuma waraaye fi kulli xalqin ak man xalaqa kenn ku ci nekk ne la saa borom melal rek joxoon na la cër booba moo am njares ci Ibrahima Sarr bind bataaxel joxe bataaxel bi dem ñetti yoon romb ko ci yéen bi mu sonu mu ne ko waaw kay yow sa jaban bi bari na mu ñëw mu ne ko lu mu doonoon mu wax ko mu ne ko doon dem maa si fekk sëriñ bi ci néeg bi sëriñ bi wax ko li mu def ci bataaxel bi ak ni mu ko leer la woon mu ne ko bàyyil ma demal la ci mën naa ko mu ne ko kon dangay dem defaru ji mu ne ko jekk na mu wax ko la mu koy ne ko tàllal say loxo bi mu tàllal ay loxom bi muy génn buntu néeg bi mu raayee xar kanamam dafa jàkkaarloo lawhul mahfuus kon lu jëkk yoon wi la sëriñ bi def li mu doon def li mu doon tabax ci la ko tabaxoon ci la tabax Ibrahima Sarr ci la joxe li mu joxe ci la cër yëpp génne ngir xam na ne boobu liggéey bi réy na diis na yàgg na te day dem te bu dellusiwaatee te def te fàgguwu ko ñoŋal ko balaa dikk dana am xajam laa di préparé nag ñi nga xam ne doy nañ ko ñëpp mu préparé leen kon mbirum Cheikh Ibrahima Sarr ak sëriñ bi moom foofu la jaar ci daaree sëñ Mor Anta Sali waaw
mbir moomee nag bi sëriñ bi sañee li mu bëgg a sañi jox ko mu dem mu dellu siwaat yóbbu soxna si waxtaanu néeg la kenn du ko leeral ba mu dellu siwaat ñu ne ko ah na nga demee woon ak ni nga dikk xanaa wut na man man de moom laa dikkee ñu ne ko ah yow bi ngeen da nga doon dox di mu ne ah ba ñëw di ma doon dox de ñu ne ko war a fas yi mu ne déedéet ndeke fi ñuy toog di tekki fas wi sëriñ baa ngi ci néeg bi di ko dégg loolu nag daal di def sëriñ bi ëll nag waaw mu ne wala ba Ibrahima Sarr mu ñëw mu laaj ko mu ne ko ah da nga warul fas yi mu ne ko déedéet mu ne ko lu tax mu ne ko xanaa warmaal soxna si nga ma booloon ngir warmaal sa jëmm ah sëñ bi danga daal di am al foofu nag daal jékki-jékki na jargandal rek xam xale ma gis sëpp ci daal yi nee na suñu borom a ko may ne ko santal Ibrahima Sarr amul bisimilahi rahmaani rahim amul dara jasaaka ju jëkk ji jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaak xayral jasa wa mun naa daarayka ulaak fahlam bi annaka hindi sóor leen abadan wa saakaribuka fi dunia uxraak fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahida fii sirri wal jahri kaytan moom a sa yaaka kon mel na ne ndigal la woon booba sañ-sañ bi ñëw na doole ji ñëw na waaye kaddu jógal nag te woote des na mu fàggu li mu fàggu lépp boole ci Ibrahima Sarr ni nga xam ne alxuraan dafa waxoon ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuun laay boobu la Sëñ Tuubaa jël tëgg waa këram ñoo xam ne lu mu leen jox sañee na ko ba dootu yàqu mbir mi nag daal di jëm kaw nag jëmatul suuf xanaa jëm kaw léegi foofu danaa fi dellu si ci kanam ndax gannaaw bi ñu liggéey ba ñëw ba liggéey bi ñëw ba mu agsi njaareem ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu si njaareem gane si ko ci la door def tarjumaane jasaaka kon mbir mi soree na fukki fan yi ak juróom ca njaareem waaw fukki at ak juróom yooyu ko Rasulullaay gane si woon fukki fan ak juróom mu def ko fukki at ak juróom ca seen nuyoo bu tedd ba ca saafo ante ba waaw bu ko waxtaan may des na ci yegg boobee bañ ko joxee ndigal taalifatal mooy bu maa mu taalifoon na ko bu yàgg keroog lañ ko jox ndigal mu taalifaat mooy bu ba mu ko taalifaat nag mu xam ne léegi nag tampon bi dal na ci kaw kayit bi lépp lu mu ñaan suñu borom mu may ko ci la jëlewaat nag xalima tënk jësaaka nag interjumaam juré jooje nag di ci wax Sëriñ Sarr loo xam ne maar day taali noonu la mbir moom mu demee macha allah jërëjëf bi mu ko defee nag ah yàlla daal leen di boole kon kullëri moo leen boole waaye booba njëbul xewul nag war ma moo leen boole waaye booba war ma xewul Ibrahima Sarr ñaar yooyu ci ñu ko jëkk ji Sëriñ Tuubaa la bokk ci kaw suuf defal ko loo xam ne lu mu jaaxaloon la lu mu tëlewoon la te mënu ko ñàkk mu defal ko te seen dugg ci genn pay nag lu may yàlla rek bi sëñ bi wootee ci bés bi it mu bokk ci ñu jëkk waaw maa ngi ñëw jokk maa ngi ñëw nga xam ne kon jiitu na leen ci niya yéen ak aqida fas bi sëriñ bi ñëwee nag ba nga xamante ne bi woote na wooteem bu gannaaw bi sëriñ bi noppaloo gannaaw sëñ moo daan desali waaw la ca doora ànd ak ñoom bokk toog benn jataay moom ak sëñ Adama Gueye benn jataay ñii wax lii ñii wax lépp a baax lu ñu wax rek baax na ñaakaan nag borom Tuubaa rek a wóorul waaye kon nag moom rek man boo jaaree ca sarte rek man ngaa xam ne raw nga dëgg la wallaay saayir ak ci bàtti wallaay ci lu wér mu ànd ak moom bi coow li bari ñu jógee Mbàkke Kajoor jëm si Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol nag moom dëkku maam la ay jàkkaa nga fa ay ilimaan nag dafa am ay sart am yoon ci sariya kon buñ bëggee jóge fekk si ne bagage indi aqiiqa teg rek day xaw a doy war waaw bañ demee ba ci seen jullit timis rek coow la bari Cheikh Ibra Sarr jóg nag booba aqiiqa tàbbi na ci ñoom ba xamatuñu sax ne téere yi digle ak a bàyyi mu dañ jàpp ne sëriñ bi war di loolu moo war a tere rek foofu lañu ko teg moo waxam ju rëy ji ci sëriñ bi coow la bari lool ba tëkkonte am ca ñu jiitu ba génn sëñ Bamba na ko gees na ko Ibra Sarr mu na ko Mbakke mu ko dégg naa lépp waaye danaa la aj foo nga xam ne seen sa pënd sax dootuñu ko seen dañ lay tëkku ngir man danaa la aj foo xam ne sa pënd sax duñu ko seen
wallaay defal na ko. gannaaw bi jësaaka dalee loolu dara na ci suñ kaw. wallaay est-ce que jërëjëf Sarr. Seexul Xadim ko waxal boppam. wallaay. mu daal ne nag barab itam boo fa nekk ba yàgg na fa ña nga fa nekk ña nga fa fekk si woon mel ne da nga leen di bëgg a xatal mbaa ñu xatal la nag. sàkk pexe jot na. waaw. ba mu xëyee mu daal di woote. woo Cheikh Ibrahima Sarr. woo Cheikh Ibrahima Fall. sëñ Massamba Diop Sam. sëñ Daaru Assane Ndiaye. est-ce que. boo demee ci Irwaaxu Nadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. da nga ko ca fekk. waaye foofu nag am naa fi jaaxle ndax man sëñ Lamine Diop Dagana moo ma jàngal juróomet ci ndigal sëriñ Bachir Mbacké te gis naa Irwaaxu Nadim yi daw yoo xam ne xaw ma leen. waaye ba sëñ Lamine Diop bindal bokk ci sëñ Bachir yónni woon ma kaal sëñ Bachir yónni ko joxaat ma daal mi ngi ak man. est-ce que boobu de moo wér. maa la wax loolu de. est-ce que. mi ngi ak man de. jërëjëf sëñ te ñeenti tur yooyu la ne sëñ Tuubaa waxtaan na ci ak ñoom ngir sañ ci Daaru Salaam. dëgg la. ci lañ jógee Mbàkke ñëw sañ ci Daaru dem Salaam. Daaru Salaam bi ñu demee Daaru Salaam nag. mel na jafal ko daa jàpp nag. fu ne la mbooloo mi babbi ko rek ci fekk si sëriñ bi. wallaay ndeysaan. te moom booba bëgg lu may wéetal boromam. waaw loolu rek lu mu yitteem. mu daal di dugg nag àll bi. ma dégg sax borom band bu naan day def paymet man na ko gusoo ko bari bay xam loolu gusoo ci dara yow itam nag. man paymet la jàppoon ci àll bi. te boobu dafa yoroon kitaabu laay tanjir rek. ak kursam. di wër. Daaru Salaam ak diggante Daaru Salaam ak Touba rek àll bi rek la nekkoon yàgg na fi lool. bi mu demee nag ba xam ne fi mu toll li mu bëggoon ci boromam muy Touba suñu borom tegtal na ko bu wér nag. am na ci aqul yàqin. aynul yàqin ilmul yàqin aqul yàqin. romb na yooyu yëpp nag ba agsi ci aqul yàqin xam na ne nag fii mooy Touba. li mu doon wute ngi nii nag. xanaa nag naka lañ ci jote kay moo des nag léegi waaye li mu doon seet moom gis na ne barab baa ngi nii. est-ce que. mu daal di am dogu nag ci toog yooyu yëpp jëratul détail ni ñuy wax nañ ko sëñ Mourou sëñ Fallou fa la gën a doon sëñ Mourou Moussa yooyu yëpp boobu mi ngi fii ci Touba gi di wër Touba bi mu ñëwee fii jumaa ji nekk kër lañ ko defoon. bi ñu ko defee kër mu ñëw fii fekk bi muy jóge Daaru Salaam wax na ak rakkam ju baax ja. maam Cheikh Anta. am Cheikh Anta borom gaawaan borom dërëm ak ngërëm. borom pas-pas bu rëy ba. borom xol bu yaatu ba. ka sopp Sëriñ Bamba ba jeex ci takk te kenn fekk ko ca. wallaay tab bu mag ba wallaay. la Seexul Xadim tarale woon Rasulullah yi maam Cheikh Anta rek ko tere la waat. wallaay sallallahu alayhi wa sallam. mu xam ne yow ànd ak mbooloo mi gënalu ko mu woo ko mu ñëw. xam na ko ne ko day jàll. seeral carnet bi ñaataa fi nekk mu ne ko juróom-ñeent fukki nit day ngi fi yoo xam ne ñëpp dañu laa jox seen bopp te kenn kon dana du dellu. mu ne ko ak yow mu ne ko waaw mu ne ko ak man muy téeméer mu ne ko jëbal naa la ko. dénk naa la ko ngay seen jëwriñ. est-ce que. jaamu leen yàlla tey liggéey leen du sallallahu alayhi wa sallam man Bamba dem naa maa ngi seeti Touba. ñu fii la defoon toolam yooyu nga xam ne ñetti tool yu doy waar ñu bari sax xamuñu ko. tudd ko bustaanul xarafin tanbiirul xaafilin rayru rayaahin. ñetti tool yii lu wér la. da ci doon tàggat ñi nga xam ne mënuñu am ci aw jàng. bustaanul aarifin rawdu rayaahin. tanbiirul xaafilin. ko ak siti mun laa jaar ci alxuraan bañ satal la ndax alxuraan nag moom laay mu sowel mu taaroon. dafa xaw a doy waar de. mooy lépp nag ndax mooy ndey ji. waaye ci aka bay sart bari mbañ. te loo ci def rek moom gis ko mu dal ci sa kaw. sëriñ bi indi aqiqa tegal leen. ñu dem ci tool yi bu ñu jàngee ci alxuraan ji boo kii ñu dem ci tool yi maslaa. est-ce que. foofee lañ nekk ba mbay may jeex Cheikh Amadou Bamba xëy woote. ni leen ñëw leen. li doon fi indi woon ñu ne ko sàkku ngërëmal yàlla moo ñu fi indi woon ndax jàng moom suñu kër baay lañ ko bàyyi woon. mooy leen gan gi fi ñëw bi ñu leen ko mu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké. indi lu ko ñoo doon jàng déedéet ña ne woon ca tool yi la sëñ Bara indi leen ngërëmal yàlla ne yàlla gërëm leen kon aqiqa dal na. ñetti tool yi la sëñ Tuubaa xam leen ku mu liggéeyaloo yàlla fayal la boppam. jërëjëf Sarr.